xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Thiat di coordinateur ci mouvement bi di Y'en a marre yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne samp nañ fi aku plateforme ngir daal di samp jàmm jëmale ko si ñuy ñaxtu ak nguuru réewu Sénégal waaye ne plateforme boobee nga xam ne nguur gi ci wàllu boppam ñoom ñoo ko waroon a samp ñoom biñ ko sampee am na ñi nga xam dañuy liggéeyee ci nguur gi waaye nanguwuñ sax àddoog ñoom jëmale ko si li ni mel. Thiat bu Y'en a marre ne ginnaaw bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ootee akub dialogue national ci réewu Sénégal ne dañoo daal di inspiré wu ci li ni mel daal di samp akub plateforme daal di koy dippee waxtaan ba am jàmm ne li ni mel moom moo sabab ñi daan liggéey te ñu mujj leen naa dàq ci régime bu bees bi ginnaaw bañ leen seetsee ne ñoom dañoo takk seeni dàll tàmbali di dox ci DG yi nga xam ne ñoom ñoo amaloon li ni mel nee nag si démarche yooyee jot nañ cee gisanteeg kii di Waly Diouf Bodian mi nga xam ne moom mooy directeur bu port autonome bu Dakar ne kookee daal dina leen di dalal daal di waxtaan ak ñoom daal di leen di xamal lu sabab mu daal di jël ndogal daal di licencier ay travailleurs yu nekkoon ci port autonome bu Dakar waaye tamit Thiat bu Y'en a marre daal di wéyal ne ginnaaw ba leen Waly Diouf Bodian dalalee dañoo sàkk woon tamit li ni mel kii di Fadilou Keita daal di koy amal waaye tamit kii di Dame Mbodj di njiitalu FONGIP daal di koy amal waaye ne ñaar ñooñee dañ leen a xamal clairement que ne duñ leen recevoir jëmale ko si ñi nga xam ne dañ leen a daal di licencier fañ daan liggéeyee. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne rafetluwul taxawaayu kookee di Fadilou Keita ak kii di Dame Mbodj ndax ne ñooñee mënoon nañ leen a daal di recevoir daal di leen di jox seen version des faits bu ko defee ñoom buñ toogee dinañ daal di xam fu dëgg féetee te ne lu leer ba am moom mooy que ne kon dinañ daal di teg ki nga xam ne amul dëgg daal di koy wax que ne moom moo daal di juum mu revenir ci ay position waaye ne buñ jugee foofee dinañ daal di génn tamit daal di leeral opinion bi jëmale ko ci kan moo daal di tooñ ci diggante ñiñ licencié ak ki nga xam ne moom moo leen daal di licencié. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne daal dinañuy lancé plateforme boobee daal di koy dippee waxtaan ba am jàmm waaye tamit ne na ñi nga xam ne ñoom lañ daal di fal daal di leen di tabb ci bopp réew mi daal di xam que ne bu waxtaan ba am jàmm mënta am kon xeex ba am jàmm moom mooy daal di am. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.